Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement woote 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu borom dëkk bi Serigne Askare di nuyu imam Alhaji Moustapha Kébé di nuyu Serigne Ibrahima mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi defe naa mat juróom fukki at di nuyu sunu mbokki ceekee yi nga xam ne suñuy doomi bàyyi lañu am tuuti rek lu ma présenté loolu lu ci waxtaane ci ma àndal Moustapha Kébé ngi nii sama gannaaw Moussa Kébé ngee Abdou Kébé ngi nii Saliou Kébé sama doom bu kër Serigne Bachirou Kébé ma nga nee Serigne Mbacke Kébé doomu sama nijaay Maxtaar Kébé mi faatu te moomoon dëkk bi ngi nii toog ku ma fàtte ngeen fàttali ma ci ñi mu àndal Serigne Modou Kébé moom itam maamam ci dëkk biiru dëkk ndax yaayam ci ko jur doom sa ñëw day fa saar la muy sëriñ Modou Kébé sëriñ Modou Kébé sëriñ Modou Xëri Kébé su ko defee ñi nga xam ne tudduma leen damay bañ temps bi gudd sama waxtaan nag fi moo ko bëgg a jëmale tey mooy mag ñi cosaanoon dëkk bi nañ ko cosaane woon ak nañu fi nekke woon ak teraanga yañ doon jëflante ak masla bañ doon def loolu rek laa xëy na am na ci ñu ko xam waaye bu fekkee xamoon nañ ko te fàtte ko ma fàtte leen ko gone yi xamuñu ko ñu xam ko sëñ Diop daal fi sala daa nekk Kébé dëtt ba yàlla dogal sëriñ Banda Seck doon jàng ci moom ñu dogal ko tool ci dëkk yéenoon jëndal jàndal moo tudd turu dëkk ba mu def ci wateen ak suuna seytaane yàgg na fi am ku di ko rogoyelu kii daa nara nangu sa tool bi ndax tool bii day bu dugub ji ñoree balaa wateen wee ñor mu róojaat ko kooka def ku gàttum xel rek dem xapp tool ba yëpp sëñ Banda waxul dara sëñ Diop lay fi saare ne ko dégg naa sa tool ba dañ koo xapp mu ne ko waaw mu ne ko fas naa yéene danoonu bay foo xam ne kenn du ko xapp kon sabar bu sëñ di njiy sa turé la bëgg ngeen xam ne mi ngi sabar ko ci sëriñ Banda Seck mu tàggu sëñ Diop ana xam baayam mu ne ko man ngaa dem mu ñëw Ndakaar ñu jox ko fa suuf mu léemu fa ak kaddu dellu si fekk lawbe yi gor ko mu ne fii de gënaluma mu doon faa dégg jukki ci sëñ Siin mu ganale ko ne ko luy say tànk mu ne ko xanaa fu ma liggéeyee mu ne ko foofu gis te yaakaar ne bëgg nga ko mu ne ko fu mel ne jant te gis naa ko fi muy ñu ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaay mu jox ko suuf si loolu moo indi sa njëriñ saa Touré waaye ba mu koy sanc ñett rek lañu Abdourahmane ma bay tëgg ni ci saa baay di rakkam la àndal ak maam Banda Seck ñoom ñett képp ñu ñëw sanc dëkk bi bañ ko sancee wax nañu ne maam Banda Seck Serigne Ibrahima Sala doon na ko bëgg a may sax doom kon loolu lu rafet la teraanga daana ko jiite loolu jumaa ji loolu mag ñi wax nañ ni ko te lu may wax lu ne dama ko jëlee ci mag mu wér ñu bokk fi nekk boole jaamu yàlla ak liggéey nekk fi ba suñu borom
dogal soxna Batoor Fall way juróom wàccu liggéey ñu war ko koo jox am teraanga ju ko ca war sëñ Banda Seck wax ko dara daa xëy rek ne ko nan ànd ab dëkk ñii ne ñi ñoom rek ñii ne Tanim waaye bàjjen Fat Silla Kébé nee na ma Tanim la ndax kooka sama na jaay muy sàmm bu bari alal lool mu nuyoo moom mu jox leen ndékki maam Banda ne ko nan gisee ñu dem ba ci gannaaw dëkk ba mu ne ko sama sëriñ bi maam la de dafa am teraanga ju ko war te teraanga jooju ko defal da nga xam ni nitu yàlla la mu ne ko lu mu doon mu ne ko dafa am soxna su war a fab te dafa aajoo ab reer mu jokkoon sàq man du ma wax juróom du ma wax ñett du ma wax ñeent sàq mi daal laay xam ne ci yam du ma koy su boobu maa fekk akoon nag koy du ma wax mu toll ndax gisuma ko waaye jox na ko nag akum sàq ne ko xanaa sàq bi mat na reer mu ne ko waaw mu ne ko xanaa nag bi mat na ndawal mu ne ko waaw mu dellu si ci kër gi ànd ak maam Banda ñuy dox ba ci yoon mu doo ko netti li ko defal loolu teraanga ndax ëpp na ko déedéet teraanga yu rafet yooyu rek laa bëgg di ko netti ñeen xam ko ba loolu jàllee ba mu dikkee mu amoon doom ju ñuy wax Njaga Batoor ak Badu Batoor ak Moor Batoor ak Ale Batoor muy ñeenti doom yu góor waaye amu fi benn takk ndeer waaye am na fi takk ndeer ndax ñooñu doomi sëñ Jéb lay Fasaal rek lañ ñu bokk fi nekk ak waa kër sëñ Jéb lay Fasaal njagaante ci la bokk doomu sëñ Jéb lay Fasaal Yibra fët dem Mbay fët dem Modou fët dem déet Modou fët dem Mbay fët dem Matar fët dem ak Modou Xëri ak Njaga Anta ak Aale Xëri Njaay mi nga xam ne moo jur ba siw Kébé mee toog defe naa bu matul juróom-ñetti doom yi jege na ko ak doom yi jigéen yi ñu bokk fi nekk àndandoo di liggéey sëñ Jéb lay Fasaal ba sëñ Jéb lay Fasaal wàcc liggéey sama maam Abdourahmane Kébé moo wuutu sëñ Jéb lay Fasaal yor dëkk bi mu ko yoree am na histoire bu ca am ci diirum ni mu ko yor ndax dañoo fay lempo ba noppi buur ba dikk ne da ngeen di fayaat da ngeen di fay fekk càkk ci digg penc mi rek mu ne nañ ko dajji ñu dajji ko samp ko ay tigga am ci ñu yeew ci ker yi ba ñu ko defee am na ci bangam dane man day jëpp bee ca kekk ci laay dàkk fa lañ may yeew mag ñi ne ko sëñ Jéey wax jot na de mu jóg dugg këram ne diggante xacc ak góor yiw yàlla xañ na ko dugg néegam ba mu daataan génn ndaw dawalee fas Louga dikk ne ko ñëw luñ commande keroog lañ ko folli keroog lañ ko futti Allahu akbar ba loola amee ñu bokk fi nekk ba sëñ Kébé ana xam wàcceeb liggéey te sama maam Abdourahmane ma mbay tëgg waram moom i dëkk ba Moussa Kébé bàyyi Moussa Kébé mee toog la fa yebal mu am fa biir mu door a jóge fii dem moom i Kébé dëkk ba mu fi jógee dem moom i Kébé dëkk nag ci la ko maam Njaga Anta mi jur sama yaay di doomu sëñ Jéb lay Fasaal yor dëkk bi yor ko ba mu ko yoree yor ko ba wàccu liggéey ba mu wàccee liggéey ñu jëli Mamadou Xëri Kébé Mamadou Xëri Kébé boobu ma ko fekk ca njaw bu jéey ndax booba la ko fa téye sëriñ Cheikh Ibra Fall daa ñëw fii yendu fi tisbaar jot ñi di ko sidd ci ay këll mu yor ji koy doon ko sëñ Jéey julli si gis ko ne kii de ku ñuy sidd ne nañ ko may mu teral ko nee ñu rey na ko gàtt ba tëgg sax jotee la gàtt ba sotti ñu xéwlu mu ne sëriñ Jéeb lay Fasaal day bët yi neex na ku mu gis xam la waaye noonu naa fi dikk ba dem kenn du ma xam daa dina dëkk ba ma bàyyi ko daay dana ko lakk waaye njëy saa tur ji daay du ko lakk dëkk ba nag du ma ko tudd muy dox Mamadou Xëri di doomam dox ba fekk sëñ Cheikh Ibra Fall ke njaw bu jëy njaw kër ma jëy mu nuyoo moom mu ne ko kuy sa bàyyi mu ne ko sëñ Jéeb lay Fasaal mu ne ko yow dama ngay da ngay toog fii ma di la digal ak di la tere loolaa waral mu dëkkoon fa ba mu fa dëkkee ba am fa doom ji ñuy wax Cheikh Fall Kébé moom la tuddee Cheikh Ibra Fall doom danañ ñu toujours ci jataay bi xam naa dafa gàllankoor tey maa ngi jëli ko Cheikh Ibra ne ko yow li sa mu dëkk bariwul ndax jarul di topp ñaari at la moom dëkk bi wàccul liggéey waaye li may wax na ngeen ci teeyu te déglu te laaj mag ñi
ba mu faatoo sëriñ yëpp day fat saal ay sëtam kenn na fi mu ci mu sama jaay bi rek moo topp ci bàyyi Abdou Karim bii waaye booba ci jàng la toll njaga batoor ak bëtu batoor ak boor batoor ak aale batoor itam booba maam aale moo fi samp kër waaye kenn du la ne njaga batoor wala boor batoor wala madu batoor samp nañ kër fii ci jéey mboolem doomu sa jéem day fa saale yi ak waa kër njaga waa kër batoor faal yi kenn na ci samp kër fii muy maam aale ñoom ñëpp ñu dem jàngi ñu toll ci jàngi ku sa bëggul dëkk na nga yor dëkk ku sa bëggul kër na nga yor dëkk loolaay sababu doomu sa njiy yi kenn moomu soo dëkk bi ci jooje jamono waaye waa kër batoor faal yi kenn na ci moomoon dëkk bi te ndax boobu moom moo samp kër ñu rafetal jox dëkk bi kooku te muy doomu jiit bi loolu de rafet na xanaa maam aale nekk fi maam Souleymane Kébé ca la bokk Baye Mbaye fa dem ca maam Mbaye fa dem ca la bokk ñu bari ca la ñu bokk waaye kenn ku ci nekk doomu sant Kébé yàllaa ko baaxal fu mu dem ba ko fa tëye ne yoon sëñ Souleymane Kébé war na Ndiéy Saa Touré yor na kër kàpp juróom fukki at Modou Assane Diop magam a ko njëkk a yor moom ci boppam yor na ko juróom fukki at te jamono la mu yor dëkk booba dana jaay njaga mi nekk fii moo ko mag waaye ñooñu sax teg naa ko fa wala dara danañ bàyyi moom rek kenn laaj te booba moom ak yi doomu sa njël day fa saa loolu rafetul ñuy dem ñu sut rafet boobu mu ne fa ba fa bàyyi ko ñu jaay njaga Kébé di doomam mu yor dëkk bi ba fa bàyyi ko ñu jaay mu ko fa yor dëkk bi ba mu dem ñu jox ko suñu askan mais dénk ko ba mu fa bàyyi ko sama nijaay Maxtaar Kébé man moom dëkk bi ba ma dikkee dama leen ni ko ko nijaay mu dafa dénk ni laa ko dénk na ko yor ba mu ko yoree ba yàlla doon sama nijaay wàccu liggéey ñoo ko ba tey ci doomu jiit léegi sëñ Jéem lay fa saale yi ñuy maamam mooy fi mu toll képp mooy borom dëkk bi loolu ñeenti junni yi Njóogu Kébé ko joxe ndikkagul sax ci dëkk bi moo ko joxe te man ñi tam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci seen gannaaw su seenu doxee rafetee wala mu tegu ci yoon ñun ñi nekkoon seen gannaaw ñi mën jaay jubal ak góor dëkk jubal ñi ñëpp ma dégg ma doon tudd ñu topp ci mag ñi ak ñi sant Kébé daroon leen kon de fi ma tàmbalee ba fi ma yem dégg ko ñun fi dara lu ñaaw ko fàtte woon rafet boobu rek laa bëgg ñu xam ko te di ko doxal waaye dëkk boo fa dëkk itam nañ la yaatal ndax buñ la yaatal ke mën ngaa dem ba ci président de la république te boobaa du fa dem fii mu toll ke bi ko sama nijaay Maxtaar bi moom dama fa bàyyi ko xam naa sama nijaay leen na joxe ne maam Njaga Anta ñu koy tudd sa njib lay fa sa lay bàyyi waaye France lay nekk dana ñëw léeg-léeg Sénégal waaye présenté mu ko de ndax man lu may def loolu dama koy xoolaat bëgguma lu yëngal dara dama bàyyi noonu rek kon nag loolu laa ni woon danaa ko leer. loolu ak di baal ak ñi ci daje ñëpp di leen jaajëfal comme yàlla dogal na bis bi moom comme ni ñu koy waxee rek ala daw me na ba noppi kon ñun ñëpp nañ wax rek alhamdulilahi rabbil alamin fii ne bu sëriñ si ñaanoon lu ñu ñibbi itam siyaar bi moom ala daw me na ba noppi te neex na ba noppi ndaxte am na ci jëmm yu xoolante fii li ma wóor mooy diggante ñeenti at yi wala ñaari at wala ñu ñëwul woon daaw ci siyaare bi tey si tey jii diggante boobaak léegi wóor na ma ne gisante wuñ fi te kon yàlla dogal na nag yàlla baaxee nañu ba nu dajewaat ci siyaar bi nii kon siyaar bi neex na ba noppi xanaa kon li ñuy def rek comme Alaaji Ayoo Bello bi nga xam ne tey ay mbokkam waxan xam nañ ni ñu bokkee ni mu bokk ci dëkk bi ak ni mu bokk ci famille bi kon léegi moom la ñuy jox kàddu gi rek bu waxee ba àggal rek ñu jox sëñ Maxtaar Seck mu ne di nuyu mu ne lii mu fekk ñu di ko waxtaanee neex na ma neex boo xam ne sëñ la ñu nee na moom day neex na ko lool ci xol bu ma sañoon loolu dong laa fi dégg ba may dem mu ne nag bu sañoon waxtaan woowu dong la ciy dégg ba ba muy ñaananteeg yéen dem dégg
li ma jot a fekkee. mu ne moom li mu jot a fekkee. dégg naa ci mag ñi ni mu nekkee woon. dégg na mag ñi ni mu nekkee woon ci dëkk bii. te nag comme yàlla dafa nii. na ngeen ragal yàlla. mu ne yàlla ci boppam moo wax ne yéen jullit yi na ngeen ragal yàlla. da ngeen ragal ak bokk. da ngeen ragal sàmm si ak bokk. gannaaw bi mu ne ragal yàlla. gannaaw bi mu ne ragal yàlla. bokk la ci teg. bopp dong la ci teg waaye tegu ci leen. léegi ñu fexe ba xam yàlla. ba ñu fexee ba xam yàlla. xam nañ ni ñu koy ragale. xam nañ ne ñu ragale yàlla. bu ñu xamul ak bokk nag. bu ñu xamul ak bokk nag. xam ni ñu koy ragale. du ñu xam nañu la ñuy sàmmee ak. wax bu jibaat daal. sëriñ bi nee na daal wax bu jibaat daal. yàlla mel na li ma doon dégg. mu ne yàlla. yàlla mel na li yàlla mel na wax bu fi dégg. nee na yàlla na fekk muy wax boo xam ne bii bi muy agsi ñi ngi koy wax ba léegi. yàlla mel na boobu. yàlla mel ne boobu nag boobu wax. daanaka wàccee kaamil. daanaka wàccee kaamil alxuraan. bu ñu paree nag. bu ñu paree nag. bu dee waxtaanu diine. jamono ba ñu koy dégg. ci loolu bu ñu rajo yi sax dégg waxtaanu diine. ku amul dafa téléphone dégg ko. waaye ay bokk yu toog. ay mbokk yu toog. di waxtaani seen bokk. di waxtaani seenu bokk. far yàlla def nga bokk ca. fan yàlla bokk def nga bokk ca bokk. loolu daal man daal maa ngi bëgg a waxtaan. sëñ bi ne moom daal. li ngeen ne sunu daayira gii moo waral siyaar bi tey. daayira bi 74 lan ko sosoon ci pénc mii. benn 73 74 benn. yaa ngi dégg. biñ koy sas ci pénc mii ñun xale yu góor ñu fi nekk ñëpp. booba bari na ci ñoo xam ne ñii tey xale ñu nekk ci dëkk bi. booba ñun rek noo daje woon fii ci pénc bi ñun day waa tund wi lu ñuy def waruñu ko gën a man waa Njéy ñu daje fii Ibra Kebe mii keroog ba nga koy fal président fii yónni sama doomu na jaay kuñ naan Maodo Jaay moo fekk Ibra Kebe ci xurlu mu ne ko kaay yu ñu ngay waxtaan ci pénc bi dañ laa soxla mu ñëw fekk ñu fii ñu toog ñu ne ko day dañoo bëgg a taxawal daayira bi ma xam bi ma njëkk a xam bàyyi laay bu Kebe moo ma jàngal alxuraan di bàyyi Moustapha Kebe mais boobu moo yor compagnie gi lañ ko daan wax compagnie am na compagnie gu ko jiitu woon bàyyi ma Kumba Kebe bàyyi Ibrahima Kebe nii moo doon président ba gannaaw gi bàyyi laay ji Kebe nekk fi président daayira ba booba tasee sunu mag ñi ñooñu sunuy bàyyi lañ mais sunu mag ñi formé waa benn daayira Madu Penda Kebe moo doon président moo bàyyee waaye lii mu am ci sunu daayira bi daayira yi ko jiitu woon amuñu ko yaa ngi may dégg ba fii ñu toll keroog ba ñu formé daayira bi fii ñu wooy ñu Kebe nii ne ko dañ laa bëgg a fal président waxuñu ko wane man Balla Fall yal na yàlla yokk leer amiin yaa rabbal aalamiin dégg nga de Yoro Njaay ak Góora Kebe ak Ibra Kebe nii dañ leen a bàyyi fii toog ñeent la nu de noo dem fële ca gannaaw garab ga ne léegi kan la nuy fal président ak kan la nuy fal lii président nu waxtaan ci suñu biir ñun ñeenti dilsi ba ñu dilsi fii ne fal na Ibra Kebe muy président vice président fal na ko Góora Xayta yàlla yàlla yokk leeral allahumma amiin daayira boobee 74 lan ko bayal gerte ba nu ko daataan ba nu d'accordé ci wax ja ne Ibra Góora Kebe lan fal vice président Assane Kebe Alaaji Assane Kebe ca Touba moo doon tawesool man nii lañ faloon porte-parole Moustapha Kebe mais lañ faloon secrétaire Balla Fall lañ faloon organisation bu ñu fiy def mi ngi ci loxoy Balla Fall loolu indi fii 73 74 75 nu ñaari kiloy gerte ak ñaar fukki boobu la mu sosi woon day bi ñu ko bayee 74 75 ñu bayaat jënd rajo ba ñu jënd rajo ba Ibra Kebe yi ak Góora Xayta ñoo dem Dakar jënd rajo ba indi ko 64 75 ñu yor rajo ba 76
ci diwén sa ban bayee ba pare nu ne dañuy gàmmoo nu ne nañuy gàmmoo comme yàlla dogal na président mooy Ibrahima Kébé di Tijaan Gora Kébé mooy vice président di Mouride léegi li ñuy def mun jàppee décision pour gàmmoo léegi nii la ñuy def ñu yëkkati juróomi dërëm man mii maa sànni juróomi dërëm yi mu dal ci sama loxo ma ne ku am fiis yow la ñuy tànn yaay njëkk gàmm ku am teer yaay mujj ñu def fiis ba Gora Kébé gaañe ko ñu wooyi Ablaye Niang fii ci biir ci bi la fanaanee jàng ba bët set ku ñëw ci jànk bi xam ni moo kii mu ne doo la kii ci jàng nu di ko def ca diwén sa Ibra Kébé mi moo dem ci waawan ba wax ak Mbay Donde ba Mbay Donde ànd ak moom ne ko man su ma la jàppalee bis boo mën naa siise waaye ñëwoon mu dem ba ca sëñ Abdou Al Amin mu jàppal leen bis yéen waa ñii bu ko defee bis ba du fóote mu dem ca moom mu jàppal ko bis mu ne Mbay Donde bu bis bi jotee na nga dem ñii gàmmal leen mu ñëw 77 gàmmal na loolee di continuer bu mooy lii gàmmoo ci jaan yi gàmmoo ba jumaa jee nga xam ne 50 bi la ko sunu bàyyi taxawal jumaa jee bàyyi Njàng Kébé ak ñi mu àndaloon ñoo tabax jumaa jee ca Arnhem année 50 bi ba loola weesoo nu dem ba jumaa ja màggat nun daayira bi nu ne waaye comme dañ daan gàmmoo te yàlla dogal na jumaa ja màggat na léegi nan la ñuy def nan jéem a taxawal jumaa ci dëkk bi ñu àndandoo nun musunoo def nun waa daayira bi musunoo def dara ci dëkk bi lu dul dañuy dem ca Baye Njàng Kébé dem ca Baye Madiara Kébé dem ca Baye Abdou Xara dem ca Baye Alaaji Madiakhar Kébé dem ca ña sant ña jaay ñëw ci sama papa ne dañoo bëgg a def nangam ci dëkk bi Baye Njàng Kébé ba la àggee ne ko dañoo bëgg a tabax jumaa ci dëkk bi mu ne loolu de bu ngeen ko waxee gàmm gi dañ koy bàyyi te tabax juma mu ne loolu bu ngeen ko defee daal ci kontaan ne waaye jumaa ju njëkk dee la xam ne moom tabax ci àndal ya bu ngeen ko laal waaye may nañ leen digal ngeen tabax jumaa ci biir pénc bi nu commencé di ci def ak mu ne kenn ku ne foo mën a nekk surtout ñi kenn ku ne 50 000 lañ doon sosoo nu di ko dajale di defar jumaa ji ba jumaa ji ñu mën ciy julli ñu ne kon kat mën nañoo julli ci jumaa ji jumaa du ak nañ ciy julli te bàyyi te léegi nu seet ban solution la ñuy def biñ ci jullee ba yàgg def waaye bu fi ñëwee yi siyaare la ko daa def yaa ngi dégg bàyyi ma du xëy moo ma yónni ci ñoom nee na siyaar bi mu doon def da koo bëgg teg ko ci seeni loxo ngeen yaatal ko ba ñëpp dégg ko président ne ma yaatal ba de mooy lenn comme daana lu gàmm waaye nan jël siyaar bi def ko muy gàmm ko ñëpp d'accord nu commencé ko di ko siyaar nan ko sopp mën naa dajeeg nawet te ba bi mujj ci mois de janvier bañ ko dateeg léegi ëpp na fukki at ñu ne ñaar fukki at ak ñaar ñu ne ñaar fukki at ak ñaar mois de janvier mooy sunu siyaar ñu ne nag duñ ko tuxal dootuñu ko randal dootuñu ko bàyyi itam nu ñëpp d'accord lii daal laa leen bëggoon a leeral wax di leen ndokkeel di leen ñaanal di leen baal ak waaye di leen baal ak di ñaan yàlla boole mu jéggal di nuyu mboolem kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ci jotaay bi di ci jiital sëñ Lamine Sall donc koy nuyu di ko siyaar di ko ndokkeel te di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal ndax ñu ngi def waxtaan yu am solo di ci ubbee ay jullit yu bëree bëri di ci jëriñ sëñ Lamine jërëjëf sëñ Ibrahima Kébé mi jiite daayira bi ñoo koy siyaar bu baax waaye di nuyu suñu waajur sëñ Fatou Kébé di ko ndokkeel moom di ko ñaanal gudd fan ak wér sëñ Ibrahima Faye moom lay nuyu suñu Cheikh Kébé di nuyu suñu mbokk mee nga xamante ne mooy sëñ ëpp Kébé di ko jaajëfal bu baax ci yooyu mu def mu jëm si dëkk bi di nuyu sëñ Makhtar Kébé moom sëñ Saliou moom lay nuyu di la siyaar di la ndokkeel yow itam sa xam-xam waa Kaala moom ciy jariñu bu baax a baax bari na ay groupe yu ñu bokk te ñoo ngi jariñu bu baax a baax di nuyu nag sëñ Saliou Kébé Baddo mais nga xamante ne sëñ ma mën a xam te yi groupe bi ko ubbee daf ma jiitu woon talaata ci guddi bu jot ñu jël benn tomb di ko waxtaan
te loolu lépp ak yaatal la ndax bi mu ëpp xam-xam gën maa jege gën maa yee ñagaf kon loolu sëñ Saliou ñoo ngi ciy sant bu baax sëñ Moussa Kébé yëpp moo koy sant ci ko gërëm moom it ku bëgg mbokk la bu baax la bu ko defee nag ndaje yu mel nii lu am solo la ndax xam naa ne dëkk bi man ba ma fi gëjee léegi yaakaar naa ne yow ma fanweeri at ndax ndaw sama fi doon jël si yaakaar naa ne doomam takk na soxla yaakaar naa ne fanweeri at moom bu ko mëntiwul na koy manqué lu bari waaw bu ko defee nag moo ngi jéggul bu baax nag ndax bu sañoon lu fi xew rek mu ñëw ndax mbokk moom dox wax yëpp loolu rek mooy di ci am solo te li ngeen ne lu rafet nañ ko siiwal nañ ko wax ndax ñi koy dégg man cee roy ba tax na kon mbokk moom ndax am nañu daaw ñu doon a gis am ñu daaw jéeg am ñu gudd woon ndaje nii boo mutul daal gën a gisee te ci yu mel nii nag ci la yu baree bari di sotti ko ci yu baax ak yu rafet kon ñoo ngi leen di sant ci di leen gërëm dañ doon nuyoo rek sant gërëm ndokkeel leen encouragé leen félicité leen xam ne yéen a ngi ci yoon te li ngeen di def lu baax la ci doon kon ab dëkk ku fa dëkk lépp lu fay jëm ci lu baax lépp lu fay yëngu ci lu baax war nga caa def sa kéem lay kàttan ñi nekk Dakar ñi nekk Touba ñi nekk bitim réew ñëpp seen xol ak seen xel ak seen bët bu mu jóg ci dëkk bii lu fi waaye mën a indi na ko fi indi lu fi waaye mën a def na ko fi def ndax dimbal na ca fekk loxol borom balaa état ñëw wala balaa état def dara yéen ñi nga xamante yéen fi dëkk wala seen i bokk dëkk fi wala seen lépp def lu ngeen fi man na ngeen ko def ba ku ñëw fekk leen ngeen def la ngeen war a def ba noppi la ngeen mënta def nag te ñeneen war koo def ñu defal leen kon daal bu duggaat noo ngi sant noo ngi gërëm yàlla yàlla barkeel yàlla indi ak diggoo ak juboo ak bennoo ba lépp ratax lépp baax lépp rafet lépp melaat lu gën na meloon ndax mbokk moom lu koy doxal ak lu koy jëme kanam lu koy doxal ak lu koy jëme kanam rek ko gën te noo mën a mel jàppal sa mbokk loo mën a amit jàppal sa mbokk sa mbokk it lu mën a mel jàpp te ngeen ànd ay bokk la ca gën mooy kenn ku ne di wuutu moromam fi barab fu sa morom niwul nga nekkal ko fa fu sa morom waxut nga waxal ko fa fu sa morom tuugut nga toogal ko fa ndax dañuy wax toujours ne li yàq bokk mooy teggi day dox ak bokk sa bokk namu la yàkkamti ne dina séenu nga ñëw ci dëkk bi ba dem te jëaroo ca moom waaw loolu day yàq ak bokk ba tax na kon bu kenn teggee di sa bokk foo dem sa bokk defe wala mu jege fa jaaral fa moom muyu ko ne ko damaa yàkkamti na waaw loolu bokk na ci li dox bokk waaye léegi waaw mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi imam ñu ngi koy nuyu di nuyu suñu baay Baddo sëñ Ibrahima di nuyu nag suñu goro Serigne Lamine Sall ndax sama waajuru sama ñaareel ak sëñ Lamine Sall seen ñaari yaay ñëw toppati loolu xam naa ñu bari xamuñu ko waaye itam damay bañ sëñ Ablaye Kébé ma leen toog mere ma bu dëkk bële caale Ablaye mi jàkkaarloo moom noonu la mel ak sama soxna su ndaw tabarakallahu li tax ñu jël kaddu mooy sëñ Ibrahima tabarakallahu jërëjëf président jërëjëf mag ñi jërëjëf waaye sëñ Maxtaar Kébé dama am sa yóbbante te yóbbante àq la mooy waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko jël di ko dugal ci suñu internet ñu bari ñu ngi commentaire te li ñu wax mooy ñu bari dañu ne kii ndax Sénégal ndax réew mi ndax état bi xam nañ li muy fekk ñu dëng mu jubbanti leen ci sa biir kàddu kon léegi-léegi bu ngeen demee Mbadiar TV suivre leen ko da ngeen gis ñu bari di ko laajte kon sëñ Maxtaar yal na yàlla sàmm leen yal nañu yàlla dàqal saytaane yal nañu yàlla musal ci lépp luy teqalee man nag xëy na mënu ma ne diw laa bokkee ci Kébé sama maam diw ci Kébé la bokk waaye man xam naa ni daal pànke laa bokk am sa Kébé moo jur ëstu bàlla bu jur sama papa man loolu moom xam naa ko moom waaw loolu moom dama leen di nuyu waa kër si di mbeng di samay bokk Mansour rek waa kër gi yëpp ndax ku ne xam ne ne alaaji ma sëy sama maam yi ma bokk gënoon a toon ci rajo bi ci la bokk kon buñ fi teewee war naa leen jox lu bokkat benn commune kon loolu tax alaaji aay ba loolu yow it jërëjëf yal na yàlla sàmm la xam nga lan moo daw sama yaram sëñ Bay Seck
ku mat a ñaanal la Ablaye Niang mooy géwélu Xaadimu Rasuul mais yow yaay géwélu yonti yàlla Muhammad gawalu yonti yàlla Muhammad du na nga nekk géwél nga nekk wala nekk géer ko mais kiy tagg yonent bi mooy géwélam wallaay xaw ma sa kër léegi loo ma lu tax ma di ko wax waaye sañ na maa jël kàddu yi kon maa ngi jéggulu bu baax a baax ci kàddu gi lii rek laa bëggoon a sànni Moussa Kébé moom du ma wax dara sama waay la moom jërëjëf moom ma jëkk indi fi ci Baye Baddo waa kër Baye Baddo te ma leen di seedeel ne Baye Baddo dem na mais bàyyi wuñu ma susuma Baye Ndaw defal na ma teraanga boo xam ne bëggul ma wax ko ndax sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñi saatore ci góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jottali Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar